salaamaaleykum waa Sénégal yi ñëpp ñu ngi leen di ziar da leen jàmm ci Moustapha Dieng officiel mais tey dañoo ñëw si wax ci benn affaire bu am solo parce que depuis un mois ñoo ngi gis nii sunu réew mi ngi yëngatu ci benn affaire boo xamante si nii mën na wax ne kii moo tooñ wala kii tooñut parce que Adji Sarr xëy na ñëw ne Ousmane Sonko moo ko violé Ousmane Sonko génn def conférence de presse nee na violé wu ko te encore loolu dossier bi il faut ñu dem ci yoon te ñun Sénégal bari na ñoo xam ne jàpp nañu ko yoon jox dëgg rek moo am dëgg te mais demeewul noonu yoon daf fee nekkal boppam nekkal fi état bi ko fi teg fi toll nii te ñun askan bi ñoo fi teg état bi lépp bu dul woon ak ñoom bu dul woon ak ñun ñoom duñ falu suñuy milliards la ñu dajale jox leen ñu jox suñu réew dañ naan ko la abali bët moo lay wax fi ngay xool mais ñu ñoo la jox suñuy milliards ñoo koy wax fi ñu koy dugal bu du ñoo xoolee ñu ci 5 suñu réew ci erreur dañoo war a jug booloo ñun jeunes yi